لم تلد نساء خلقت مبرأ من كل عيب يا رسول الله كن كأنك قد خلقت كما تشاء مسوانا دومي آمينا كن boo demee ca raw domba xam ni ki tëdd fii du ma su jaam sayyiduna Muhammad ya rasulullah kenn dabula huwa akmalul wara gën a màgg ci mbindeef yi xalqan ci bind ba wa xulqan ci jikko jaa ak ataam xayrul anbiyaa kenn gënu la Muhammadu xayrul wara labdala kenn gënu la duma deñ di la way di la kan di la jin di la màggal Rasulallah xayrul anbiyaa kenn gënu la ya Rasulullah raqa ila ahlil maqam yurtuqa Rasulullah wa may amina liwatuka yani khay gënula ana ki ci gën a bëgg Rasulillah jugal màggal nabi ana ki ci gën a bëgg Mustafa jugal màggal nabi xayrul anbiyaa magal Rasulullah xayrul anbiyaa gënula la ñaawna rosaba maqaim gënula suñul mu ñaaw Rasulallah yawmal qiyaama yow la nu yaakaar Rasulallah maami saadal wara kenn gënu la
محمد وخعز الورى سيدنا محمد يمين بطن الورى سيدنا محمد لا باطل لكن ñoo koy wax ñoo ma boole xale yi mënu ma leen a fay bëgg yëg rek moo koy fay yàlla na ma leen yàlla sagal ci barke Seexal Xalifa kontaan naa amatuma dara lu may wax. gàtt rek ndax xam naa yàlla. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi yaa Issa ñu ngi lay nuyu ak sa ñu nga àndal ñëpp ñun nag ñoo jël tudde suñu tur suñu bopp kay groupe Kaay Baax ndax ñoo gis ci yow daal lu ñu bëgg ci yéen dëkk ak Ndey Ñang mi ak parcours te Asu Ñang nga ne yor suñu mbootaay ca koñ bi benn jéeg ku ci koo dugg ñeeg jéeg bu ne fekk fa matériel yàlla ak Asu Ñang mee toog ñu gis nag ci yow nga ñëw ñuy campagne bi nga jàppale ñu lool te yàlla tax ne ñëw leen naa leen defal formation boole ñëw ay nit ñu may ñu xaalis ñoo nga ne am suñu bagage suñuy seet suñu lépp te ñun ñëpp nag ay liggéeykat lañ ñun ñëpp ay xale yu ndaw lañ waaye ay liggéeykat lañ lii may wax nag mënuma ci dara waaye faaw ma wax ko lii daal la ñu indi teraanga yi jébbal la ko seen jaali yal nañ ko féete ay ati ci barke Seydina Muhammad yal na yàlla fay di gërëm Asu Ñang mais nag ñuy gërëm Asu Ñang mais ndax Asu Ñang keroog bañ ko wooyee wax ko ne ko dañuy def lii mu tegtal bu rafet def leen nangam sawar si lool nag jiituñu te yàqu si dara Issa nag dañ koy bàyyee at yàlla xale yi samay xale lañ de an maa ngi Ndey Ñang waaye billaahi wallaahi taalaay sa kaw sa kanam lañ jël ndax lu rafet rek la ñuy def lu baax rek la ñuy def ñu ngi leen di bàyyee ak yàlla yal na yàlla fay leen. asalaamaaleykum ñoo ngi nuyoo mboolem mi di sant suñu yaay ji mu temps sa sœur di sant temps Asu Ñang ñun amuñu seen fay parce que ñun ay xale lañu rek dañuy roy ci yéen te yaakaar naa ni li temps Issa wax ne affaire bi dina dem man gëm naa ni dina dem barki Seydina Mohamed ndax barki démb lañ toj 15 millions séddale ko ci kàttanu yàlla moom lañ joxe leer na ñëpp am nañ yaakaar ne yokkute tamit yëg nañ ko ci suñu bopp kon tudde bu ñu la tudde suñu bopp ñun amuñu ci lu ñu rëccu wax dëgg yàlla ak yeneen bi temps Issa nga doon ku baax ñu di la ñaanal loo man ren yàlla suñu borom yàlla na dogal nga man lu ko ëpp ndax yow lu baax rek nga xam ci ngay dox ñun amuñu sa fay ñoo la bëgg te rëccu wuñ ci dara barki Seydina Mohamed ne ko billaahi wallaahi ñun ñoo la bëgg te dawuñu ci dara liñ la waxoon boo ñu gisee ñu ngi ci boo ñu gisul it ñu ngi ci ñoo xas ba wax ko te luñ la wax rek looloo ne si ñun billaahi jot nag moo amul ñuy kenn këram te yenn yu bëri doo ko mën a kii mais nag fu ñu toll ñun suñu xel mu ngi si yow billaahi wallaahi di nuyu temps Asu Ñang bu baax. waaye kon nag xale yéen a ko gisandoo te ëpp ñu nag ëpp ñu leen de ñoo ñàpp fuuf
bëgg naa nag ñoom lu ñu xewle bu kenn des rek ndax man moom maa ngi ñoom benn lañu moom ndax du asuñang du fàtturee du ndey ñang maa ñoom rek la ndax tuddee sa groupe ba nattukaay at nga wàññi ko gis ni sopp ko di tax nga bàyyi sa turu groupe tuddee ko kaay baax gi kon ko kenn mënu koo fay may sant nag Mamadou gis nga fi mu nekk nii barki démb la ñu organisé woon lii ñuy féete 40 ans kaay baax 40 ans yooyu jën nañ nag rey nañu def nañ lu ne ci àdduna waaye nag yàlla moom tawam moom ndoxam lu ko neex lay def ah ni mu ko defee tamit noonu moo ñu neex waaye xale yi mënuma leen a fay sama yaay yi toog tamit gis na ni ñu beroo mënuma leen a fay yàlla na ma leen yàlla fayal ci barke Moustapha ñoom nee na toj nañu am nañu 15 millions man am naa juróom-benn fukki millions ak juróom te ñaan naa yàlla ñoom ñu am téeméeri millions ak xaaj ci barke Moustapha yàlla na ko yàlla mottali kontaan naa ci yéen jërë ngeen jëf di sant nag sama doom yi ndax du maag moom du woon maag ñoom maag seen baay la woon kóllëre googu ñu koy dox di ko jox ba far lépp ñibbisi ci Xadi Ndaw waaye taxul na ñu bàyyi ma jëmm ji de kilifteef la ma def day ñëw ci kër gi ñoom ñëpp day ñëw ci kër gi waxtaan ak man may waxtaan ñoom kër gi seen kër la seen baay moom woon kër gi kon tey bu ngeen moomee kër gi sant naa yàlla maa ngi sant bu baax yàlla na yàlla motti lépp ci barke Moustapha jërë ngeen jëf te macha allah yaa ngi ci diggante yar ak teggin ak fonkeel yàlla na yàlla gën laa saxal gën laa bàyyeeg mbooloo mi bi xurmati nabi kon nag damaa bëggoon a def juróomi heure waaye damay def ñaar yu gàtt rek daal di dugal Sadbou ndax yeneen programme a ngi koy xaar tey ci bis bi xam naa dafa xamul lu mu leen di def waaye tey jii foog naa su ma jumul ñetti programme la te ñu ci nekk nga toog di xaar boo leen waxee ñu ne même bu dee taw sax ñu toog ci taw bi kon lii mission yàlla.
هي منية الألباب مفتاح الهدى فانهض إليها واحتني للقاها من كل وصف حميد هذا أفعال مطلوب إيجاد المرايا يوم مستقيم مالك وصليا يا إلهي وجسيا أبدا أنا ندني
leen Seexuna
nañ la ñoom nee na boo jaaree jaar sax doy na kon dañuy wax rek waaye boo jaaree boo ñëwoon ni ma bàjjen ni ngeen def ñu fay rek jox kontaan nañ ñëpp la bëgg barke Serigne Babacar Sy keroog nga may woo yëpp ci taw bi ñu ngi toog ci biir taw bi tooy xëpp ma waxoon ñun ma bu dee nañ jaar suñu mbubi daal nañ ko sor rek kon loolu ñu defar rek doy nañu ndax kontaan nañu ndax ñii kenn mën leen a fay barke Serigne Babacar Sy catañu dugg ndax sama natt bi moo am ñeent fukki at 40 ans la ñu am ñu koy féete tax ñu fonkoon nag bis bi lool lu waay man ñi daaw fuddoon sax fuddoon nañ def nañu lu ne ngir feet gi waaye yàlla moom ay fam te lu ko neex a def waaye nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm sama doom jëla taw muy aman jaay gay taw bi yëpp ci kawam la yom barki démb barki Serigne Babacar Sy lu mu dajul amul yàlla xam ne mu nga ne tooy waaye wéru ndax sonn dafa tooy waaye maa ngi koy jéggalu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla di santam sama yaay yi toog kenn mu leen fay yàlla na leen yàlla fay jàmbaar ngeen jàppale ngeen ma yàlla na leen yàlla jàppale ci barke Moustapha su ma limee rek damay juum may gërëm tam moo taal lu fi jógee léegi ak borom këru Ndey Jaara Mbay bi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla nag ñaan bu nangoo rek jaaxal borom moo waral lii yàlla na yàlla mottali ma leen ñaan tamit yàlla na yàlla cat teggi yàlla bu leen gis fenn cat yàlla bu ngeen fenn leen di dog ci barke Seydina Muhammad ku la woo demal du yéen ca mag ña la te mag lu mu dogal rek day am toppal ci sa baay bi toog rek lu amut itam ba léegi ñu ko am te man gërëm naa la sant naa la bu baax a baax ñu ñaan tamit sa jigéen ndax moom tamit jàmbaar la moo jàppale ñi barki dem dañ ko doon sargal di ma sargal dañ maa sargal pare wañu ko nañu sargal Xadi Faal seen doom ma koy gërëm na di ko sant di ko ñaanal yàlla na ko ca teggi di ñaanal ñëpp nag di ñaanal tam njabootam gi ndax ñi ñooy kaay baax ku ndaw am na kaay baax gu fi jógee léegi ba sargal ma ba dem ñii saat bu barke Serigne Babacar Sy barki dem bu fi boo ñëwoon àdduna di tukki luñ ma defalul amul du jees neer di bord autrice du dara lu ñu bàyyi dañ maa sargal ba damay jooy ñoom ñëpp nag sama goro yi nag mënu ma leen a fay bu guddee ñoo xadi bu bëccëgee ñoo xadi samedi taw bi yëpp seen kaw la taw ñuy togg di yekk di séddal di jox gan ñi ñuy lekk yàlla na ma leen yàlla fayal kontaan naa ci yéen yàlla na leen yàlla fay yàlla na yàlla barkeel seeni borom kër ci barke Moustapha kontaan naa ci yéen te merew ma leen benn yoon yow nag gàtt gi neex na waaye tamit neex na daal neex na. ma ñëw Serif jëmm ji nga tudd léegi ci lay ñëw 1 minute waaw. 1 minute. yal na yàlla yokk saw fan yal na nga gudd fan sut sa baay jaw fan ci barke Seexul Xaddiim waaye moom mii dañuy sant yàlla ñun waa kaay baax yépp di julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi di ñaan yàlla yal na yàlla wéral cëram yal na yàlla guddal aw fanam lu ñu mën ginnaaw yàlla ak yonent bi moom la moo ñu jàppale moo ñu yërëm moo ñu tenir yal na ko yàlla fay dañuy gàttal waaye yal na ko yàlla fay ci barke yonent bi jërëjëf Samba. gis nga Modou Gueye ñëwagu waaye xam naa fu mu nekk mi ngi ñëw baas yi barke Serigne Ba ko taw bi yëpp seen kaw dañ koo baas ñaari baas see daanu baas yaa nga ne xaw a jallu baas sées bi ñu toog sama sées a nga ci biir génnewu ma benn sées yëpp moo ma ko jox boole nag suñu ginnaaw sama kanam fu ma toll lu ma bëgg ni ko Modou kaay mu daw ñëw yàlla na ma ko yàlla fayal ndax ku nekk xam na ni coordination bi mooy président man maay présidente waaye wax dëgg yàlla mun ma ko fay bàyyi naa ko yàlla ca kaw ca kanam moo xam ne lu mu bëgg ci xolam yàlla na ko yàlla defal ci barke Moustapha kontaan naa sam ñu baal ma 1 minute dafa am jëmm joo xam ni mënuma bañ a am tuuti ngërëm ci moom ndax nag olof nee na ki lay jàppale ci boo nekkee ci yëngu-yëngu nekk ci coono kooku la bëgg la te kenn ku nekk xam na ni weer wi nu génn maanaam jamono yi ñu toll muy tabaski dama ciy sonn lool bu ma nee damay sonn nag sama jëmm taxul ndax yàlla bu la bindee li sunu borom naan li sama baay daa wax naan sunu borom ku mu yekkal rek dina la jiiñ am xaaraan yàlla daf ma ci nattu ndax li ma yàlla booleel bari na fa tabaarakallaahu moom muy mbaar fii Omar Ndiaye bu ma ñëwee fekk ko ci mbaar mi lu mat ay at laa lay wax de du ren rek ay ati at ca gannaaw su ma ñëwee fekk ko ci mbaaram mu teg ay xaram damay tànn li ma soxla lépp te bu ma ci jël bu doon xar mu muy jaayee ay millions la dina ma ko jaay junni loolu ak jàppale la su ma ko joxee ba li ma yor jeex sax mu ne ma demal heure boo féexee boole maag daam nit ki lay taxawu ci loolu nag te xam ni li may def yiw rek laa ciy sàkku moom bëgg na ci yiw woowu waaye mi ngi ma ko defal ngir yonent bi
kon Omar maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam dolli ko wér dolli ko sutura ak teraanga te nag na dem ba jiite dara lu Mbuur ci barke Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla defal ñu ñëw ci naa la Sharafa Adja nee na may ko tuuti. waaw may ma tuuti. yaa ngi daa am Adja lu mu yónnee rek. xam nga macha allah tubaar fakal la dañoo jàpp date bii bu ñu tëbaskee ba pare ñu jàng Adja nee na ci làmmiñu kaay baax yëpp nee na dañ koy aj dootuñu ko def tëbaski dañ koy bàyyi ba tam xarit ba ñu tam xarit ba pare du noonu ah. ñetti at a ngi nii tombeek muy taw dañ koy puus dañuy génn nawet bi kon saat bu xam nga fi mu wokk foog ko fa dégg nga. salaamaaleykum waaw Samb da ngay faral di wax ne képp ku ñu wokk góor mu nga rasul te man farawuma sax di la dog ci micro damay toog sées ba rek di la wax waxal angam nga wax waaye yow képp koo àndal ku ne seetaanoo ko. jël nga sa oto taal ko di daw guddi di woote téléphone ci guddi man mii da nga maa woo téléphone ma génn ci guddi ma génn sama buntu kër nga wàññi xaalis bu bari jox ma ko noonu nga ma ko defal noonu nga ko defal Assane defal ko Mamadou defal ko képp koy àndal kon boo taxawee fii wax lu mel noonu ñun ñu noppi duñu ay gor waaw man mii loolu la def ñëpp la ko defal man li ma jox ci laa jënd sama xar ak ci laa organiser sama tabaski ba mu rafet maa ngi lay ñaanal nag nga gudd aw fan lool. man mi magam bokk ak moom ndey ak bàyyi xar 1 million la ma jox ñu ne déetuwaat mu tegal ma si oto boo xam ne 2 millions lay jaar man nag dama naan la bàyyi naa la ak yonent bi waaye ku waxul sax doo wuñ ma man Chérif jaajëf loolu am na solo Adja Aïssa ku ne xam na ne Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daa dem ba maag njaboot gi waaw yal na la yàlla fa amiin ci jëmm ji waaw lu amul ci jëmm ji barke Serigne Touba yàlla yow lu nga di ko jëmm ji dëgg la danga ko nangul dëgg la sànq mu ne ision ko yàlla fara ci lu ma mën a seede man baal leen wallaay dëgg la Adja Aïssa Ibrahima ma ñëw bi tabaski desee ay fan te njaboot gi tabaarakallaahu ni ko sat bu waxe lu ñu jur rek njaboot gi macha allah dafa yaatu barakallah waaye xaaju guddi la fa ñëw yëkkati ay junni yu bare ma toog tegal ma fauteuil bi ñëpp wër ma ñii 30 000 ñii 40 000 ñii 50 ba mu ne ma ndax ñëpp mat nañ ma ne ko ñëpp mat nañ keroog tabaski ren gi ndax lu toll ni sa tabax bii lañ tegoon sama bopp bi waaye ma ne dina sotti rek ndax sama bàyyi ne woon na ma lu ngeen song mu sotti waaye nag bisat bu ñëwee damaa gën a gëm wax ba nag ren daanaka damaa jaaxaan rek ñuy lakk di ma jox tabarakallahu macha allah kon nag nee naa la sànq sama kàddu mooy kàddu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb loolu dara du ko dindi mën naa wax ci sama bopp mu dañ waaye bu ma waxee ci yow rek yàlla def ko incha allah kon yàlla na la yàlla yokku te bàyyi la fi ba yomal qiyaamati jërëjëf. ana ki fi gën a bëgg rasulallah loxo ca kaw yal nañu yàlla sàmm njabooti kër ak bu àll musal ñu tànnaat di ñu def suñu poos dara ci daraja yonent bi yàlla am na ko mën na ko yal na ko yàlla defal lii sant yàlla la rek monsieur Sène ndaxte loo sos depuis 1982 ba 2022 ça fait 40 ans. bés moom ñu ngi ci sant yàlla bu wér doolu ci li ñu ko doon sant di ñaan ci yàlla bu mu doon suñu mujj gi daje. ñu ngi koy waaj yàlla sunu borom di defal ay xéewal ndax fanaane naa taw yendoo taw ba jant bi so kon tey bu ñu toogee ba waxtu bi yàlla sunu borom may nu yeggale ko ni ci saat bu Samb dañuy sant yàlla bu wér-wér di ñaanal nag Adja Issa yal nañ ko teewee déwén at yu bare ñun ñëpp yal nañ yàlla may fanu gudd bu ànd ak wér ànd ak wërsëg ak mujj gu rafet yal nañ ko yàlla defal ko mbooloo mi ju defal ko sunu njaboot. baax nag yiir nañu mi ngi ñuy teral mi ngi ñuy sagal lépp lu nu mën démb sa ëllëg rek moom la yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla sagal ni muñ terale yal na ko yàlla terale ñu dañ koy sant rek ndax ñeen fukki at du benn bés te am na moom ñeen fukki at yoo xam ne yàgg na ñeen fukki at yooyu ba nañ ko kanam gënu fàcce woon ba nëgëni sii
moom la ñu yor moom la ñu yoreel yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla sagal ci barke yonent bi. ñoo ngi sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu taala wa sallam di sant suñu ñaari waajur ak suñu borom kër yéen fi tasale ku raw na Mor Fall Jama di borom kër gi yàlla na ko yàlla xare àjjana te oyoful suuf si kawam ndax lii lépp moomo ndax bu ni woon du fii it kon feneen lay doon waaye bi mu ne yaatalee muy fii it fii rek la ko yàlla tudd muy fii ki tax ñu tase fi nag muy Adja Issa kenn mënu ko fay ndax démb la woon sunu ñeent fukki at ñu di ko feetal barka démb di samedi yàlla yeggalewu ko ndax boo wàccee kaamil li ma ko wax rek ni ko boo wàccee kaamil lépp a ci dugg yéene kaamil lépp a ci dugg moo waraloon muy taw suba di taw ngoon ba defuñu ko ba tey ñu di ko def ñun nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Adja faale nañu Adja xam na ñooy kan fu mu toll ci ñun pare leen dem Màkka siyaare ji leen man de moom laa bëgg xale yu ndaw yii mi ngi leen di jaajji dee leen julli dee leen jàpp dee leen toppatoo seen borom kër yi fu ñu toll mi ngi ñuy joxe yére fu ñu toll mi ngi ñuy joxe sañse fu ñu toll mi ngi ñuy takkal ñun daal Adja yàlla rek lañ koy bàyyi ba ci yére yi yëpp moo ñu ko jëndal ñu kol yi jëndal ñu yëpp lu baax lay wax ci ñun di ko defal suñuy doom suñu armoire yi suñu néeg macha allah lal yi lépp lu ñu am rek Adja Seen la ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wérle di ko ñaanal Xadi mii di doomam yàqul dara faal ñun daal amatuñu leen lu ñuy wax Adja rek loolu di ko bàyyeeg yàlla ak yonent rek Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Seydi Aboubacar Sy Malick ak Seydina Mouhamed Moustapha mi mu gëm bàyyee nañ ko seen di leen ñaanal yéen ñi tamit yàlla na ngeen fi yàgg te wér seen liggéey bi yàlla barkeelal ko continuer ko di ñaanal Saadi bu Samb mi tamit Samb joogu yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba at mu jot mu ñu defal nii jërëjëf. ñu sant yàlla bu baax julli ci Seydina Mohamed sangu-sang yi di ñaanal yàlla suñu maire bi yal na ko yàlla wéral suñu maire bi yal na ko yàlla bàyyeeg ñun ba muy màggat yal na ko yàlla bàyyeeg ñun ak entourage am bii nga xamee ne ñoo ko dar te yàqaluñ ko dara seen ndëri yal na ko yàlla may gudd fan yàlla bàyyi ko ak njabootam gii ba lépp lu mu nëxër mu yeggali ko yàlla mën na ko yal na ko yàlla def moom moo jàppale kaay baax moo sagal kaay baax waaye waa kaay baax it ñoo ko sagal ñoo ko suturaal dañ koo bëgg barke yonent bi waa kaay baax amul xale ba ci mag ba ci xale ñëpp a bëgg Adja ñëpp a ko bëgg buñ ko gisee seen xol day neex kon li ñu koy ñaanal rek mooy yàlla bàyyi ko fi yàlla bàyyi ko ak njabootam ñu dund ba këlli goro war ko ci këram gi yàqul na ko ñëpp fekke suñu jàng yi yal nañ koy def di ko def ba màggat ba suñu njaboot di ko def ci barke yonent bi yal na yàlla daal dolli kattanam yal nañ ko fekkewaat ay déwén yu bare ci barke Seydina Mohamed yow it caméraman yal na la fi yàlla yàggal say caméraman yal na bari te caméra yal na bari say micro yal na bari ci barke yonent bi jërëjëf yal nañ fekke woon ay déwén yu bare bari. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Mohamed ñu ngi sant yàlla bu baax dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabi alamin jàng yi moom macha allah neex na jaar na yoon maire yi moom dañoo bëgg saat bi moo tax lu saat bi yëngare dañ ci sawar nekk si buñ sañoon jàng yi tos heure bi waaye xam nga rek fi mu ne nii programme yi dañoo njett saat bi moo tax waaye ñuy gërëm suñu yaay ju baax ji nga xam ne moom moo taxawal lii chaque année ñu koy def di ko rafetlu bu baax wax dëgg yàlla sonn na ci lool sànq mu ngi doon jàmbat ndigg waaye bi saat bu wooyee daa mel ne ndigg li métteetul léegi laa ko naan ndax yow sa ndigg day métti wala métteetul di sant saat bu baax ndax moom it ku baax la ku am kóllëre ndax yàgg naa taxawal yi chaque année mu ngi koy def muy jaar yoon te xoolu ci xaalis xoolu ci dara macha allah sant yàlla bu baax alhamdulilah. asubilahi mina seytaan rajim bisimilah rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla jul ci yonent yàlla Muhammad seen ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla fan wu gudd wa ànd ak wér ndax tey duñu ni guleet yow su may ataaya sax ngeen ñëw jël ma te musuma leen a jox dërëm kon yéen kenn ma leen a fay ci yéen laay njëkk tey soog a dem sama yaay yi toog sama wet maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ndax lii du dara sant yàlla la rek ndax ay ni bu ñuy ànd nekk benn bokk ndey bokk baay lii dara daax ko ci àdduna ndax jullit yëfi jullit rek lay def te wax dëgg yàlla lii yëfi jullit la ndax jàng moo neex yàlla mooy li nga xamante ni moo gënal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga taxaw ci rek tuyaaba ji nga ciy am rek kenn xamum toll waxuma laak nag ba nga ko organisé di ko defal sa bopp kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp na di gërëm kaay baax xam ne kenn mënee na fay
di gërëm tamit ki jàpp ci bis ba mu mel nii ndax ñun amuñu baas amuñu luñ ko luyee amuñu ay sees amuñu dara wante lépp moo duggee moo ñu ko defal sant nañ ko bu baax a baax di ko gërëm suñu attaay sax mu dugg ci loxoom mënuñu koo fay ndax fi mu nekk nii lii boo ko bëggoon luyee lu mu bon di nga ñaax xaas boo xam ne doo xam mu toll te doole bariwul waaye nag yàlla dimbali nañu ci maaxam ci màggam ci teddangaam ba ñëpp jàpp nañ ci ba lépp rafet na lépp neex na ñu ngi sant bu baax ndax samedi lañ ko commencé woon waaye yàlla dogal yàlla moom lu mu def rek am na loo xamante ni moom rek moo ko man kenn mënu ko dëgg yàlla moom moo ñu tax ni samedi defuñu jàng yi ñu def noos bu ndaw rek di màggal ñeent fukki ati natt bi ndax 40 ans boo ko amee ci ànd bu rafet rek loolu doy na sant yàlla loolu moo waroon tey ñu wàcce keroog ñu wàcce kaamil di sant yàlla di ñaan tamit mu gën koo yàggal tamit mu ànd ak jàmm yàlla lafal ñu cat musal ñu ci ndox musal ñu ci lépp li la ci barke Moustapha maa ngi gërëm ñëpp daal di sant ñëpp di ñaan tamit nga xamante ni moo ñu doon jàngal yàlla may ko fan gudd di ñaanal suñu waa jàkka ji ndax ñooy suñu kilifa ñoo ñu wàcceel kaamil ñoo jàngal alxuraan mënuñu leen fay yàlla neen yàlla fay ci barke Moustapha maa ngi sant tamit Oma Ndiaye Guèye mii mënuñu ko fay amee nañ ko njukkal yàlla na ko yàlla fay ndax Oma Ndiaye taw bi yëpp barki dem samedi ci kawam la yem te bu ko neexoon sama yoon ci dem toog waaye da cee jàpp ba mu jeex tàkk ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant monsieur Sarr nag ndax sama doom la sama xarit la yàlla na yàlla jàppale mboolum jur kontaan na di gërëm tamit sama secrétaire bi toog mu meer ndongo ñu samay conseil yàlla ñu meer yi toog samay conseil yàlla nu bu ma dëngee ñoom ñoo may jubanti ci lu ma nekk rek ñoom ñoo may jàppale ba tax li ma man tey ma man ko xam nga ne xel benn lam du yëngatu te su ma yoree nag 40 ans su ma amoon ñu ma jàppale du agsi foofu mbaa bu fi agsi tam ne am na waaye amul coow amul ñooñal jàmm rek la am yàlla na yàlla fay yàlla barkeel ñu teew ko déwén yi bari te raf fekkin ci barke Moussa jërëjëf seen jërëjëf kontaan naa lool. sallallahu alayhi wa sallam nabina la sharafa wa gur bugg digi xaaje ba ñepp de naalaw ñu ñuy fanaane way rasulal bugg digi xaaje ba ñepp de naalaw ñu ñuy fanaane way rasul moo tax ngeen bàyyi seeni naalaw moo tax ngeen di joxe seeni alal ke taxunu na ñun ñi ñu ñuy dalal amana rasulullah mono teral ana ki fi gën a bëgg rasulullah loxo ca kaw Mustafa nabina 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 ku ko jarabul toog jógal taxaw ca kaw maa gani nan tudde Mustafa du ma den di la way Seydina xayrul anbiya Khadijatun musakkana bi qalbi qa'ilatin sana Khadijatu awa rasulullah lam yudika Allahu bi darin la takmi te xañeel na la Khadijatu nala sharafa nala sarafa khairul anbiya Mustafa du ma den di la way Sayyiduna Muhammad khairul anbiya Mustafa du ma den di la way Sayyiduna Muhammad khairul anbiya Mustafa góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci nabe muy góore naala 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 sarafa naala sarafa jërëjëf mbokk yi noonu yal na yàlla faj aajo yi yal na yàlla yëkkati ñëpp defal ñëpp jàmm